Amis chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen dalal jàmm fii ci biir Buzz SN TV comme niñ koy defee saa su ne di leen toppal actualité people yi en temps réel ñu dooree ko ki nga xamante ni rek moom mooy suñu njiitu réew le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw rek soxnaam si di Absa Faye di deuxième femme am daal di amee tout tànk ni ke mardi bi passé bu nu sukkandikoo nag ci information yi nga xamante ni mu ngi sukkandikoo fële ca Palais daal di nañ koy tudd mardi bi passé doom bu jigéen nag la ki nga xamante ni moom mooy Absa Faye daal di am ba tey ci information yi ñu ñuy xamal ni rek le président Bassirou Diomaye Faye daal di nay dëggalaat xaritoo bi nga xamante ni moom moo dox diggante moom ak Ousmane Sonko daal di noppiloo ñi nga xamante ni ñu ngi wax naan peut-être problème dafa am seen diggante yaakaar naa ni nag li nga xamante ni def na ko war na noppiloo ñu baree bari moom Bassirou Diomaye Faye lu mu def du lenn lu dul jël doomam bu jigéen ji nga xamante ni deuxième femme am bii di Absa Faye moom moo ko daal di indi daal di koy tuddee Khady Ngom maanaam yaayu Ousmane Sonko la daal di tuddee doomam ji nga xamante ni rek am na ko ak Absa Faye. bu ñu jógee ci loolu itam dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ni rek moom moo ñel Fatou Ndiaye di influenceuse bi nga xamante ni rek yaakaar naa ni moo gën a siiw Sénégal ndax rek 5 millions d'abonnés ñoom ñoo koy suivre actuellement ginnaaw rek demande en mariage bi nga xamante ni rek moom Bass Thioung defaloon na ko en direct ñëpp di ko gis coow li bari lool ñu bari naan publicité la waaye nag bu ñu sukkandikoo ci Adamo ci li nga xamante ni wax na ko ci ndijaayu ki nga xamante ni moom mooy Fatou Ndiaye moom moo ko daal di xamal ne ko carrément du benn publicité Bass Thioung daal di nay ñaanti ki nga xamante ni rek moom mooy Fatou Ndiaye te moom jóge na fi nga xamante ni moom mooy Mbàkke jëm si Dakar pour takk boobule sëy moom Fatou Ndiaye nag gis nañ ko commencé na def ay NM toute heureuse yaakaar naa ni nag coow li dafa mel ni rek safu ko benn yoon ndaxte rek mu ngi préparé li nga xamante ni rek moom mooy mariage ma ki nga xamante ni rek mooy Bass Thioung ñu bari nag ñu ngi traité Bass Thioung de tous les noms rek nee nañu warkat la jaam la ndax Marie Ndiaye fa Demba la njëkk a àndal am mag moom 5 ans de relation mais teewul daf ko ni ñukk ni yëkk bu nëpp dem ànd ak ki nga xamante ni rek moom mooy Fatou Ndiaye coow li nag jamono ji mu ngi mel ni tukk sa bën ba saañ ba réer ci li nga xamante ni rek moom mooy réseau yi bu ñu jógee ci Fatou Ndiaye dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Amina Poté dafa daal di divorce kaddu Adamo la moom moo ko daal di xamle ndax jote bi nga xamante ni jote na ko borom këram bi di Laminar lu ko waral nag du leen ay audio yoo xamante ni moom Laminar daf ko doon yónnee ak ñi nga xamante ni rek ay gelam lañu bu ñu sukkandikoo ba tey ci Adamo audio yooyu la Amina Poté daal di déglu daal di génn fi nga xamante ni moom mooy kër Laminar nekkatu fa jamono ji may wax ak yéen moom Amina Poté ma nga hôpital ndax dafa xaw a feebar day faju ndax audio yi ñoom ñoo ko daal di choqué lu ci mënta am daal moom Amina Poté nekkatul kër fi nga xamante ni rek moom mooy Laminar divorce la ñuy wax nag mais nag moom Laminar démb dugg na ci live fu Californie daal di xamal sénégalais ni divorce amul même bu ko Amina ñaanoon bar sax du ko may ndax moom la bëgg tey moom la bëgg suba xalaatul sax divorcé ki nga xamante ni rek moom mooy Amina Poté waaye nag daal dinay dëggal li nga xamante ni rek moom mooy information bi circulé ne Amina Poté nekkatul këram dafa mer dong waaye nag ñoom ñaar ñu ngi déggante te yaakaar na ni nag lépp dina jàllaat yoon moom Amina Poté nag lim ci teg du lenn lu dul rek yàgg naa muñal Laminar depuis ba nga ko takkee ba tey ñu ngi dégg ay rumeur ci côté bu nekk mais rek dafa daal di muñ daal di toog sëyal ko mais nag trop c'est trop ndax mënul nekk góor goo xamante ni daf ko fi bàyyi di uti yeneen gel ca àll ba mu koy jàpp ci ay audio. ñu tëjee ak ki nga xamante ni rek moom mooy tantay Fallou di Fatouma Dieng moom nag démb daal di nay génn daal di weddi bépp tuuma boo xamante ni rek teg nañ ko ci ndoddam moom nag jàpp na ni lu jig njàkk moom Fallou Fall moom mooy njàkk fa mu taxawoon fa la taxaw ba tey ne rek viol am na ndax ki nga xam ni moom mooy Fallou Fall moo doon jël ay loxoom di ko dugal ci kanamu doomam lu yàgg la lu xamante ni rek daf ko doon nëppal yàgg na yóbbu doomam hôpital ñu koy jox ay médicament mu koy raxasee kanamu xale bi ne pat waaye nag lu waral mu yóbbu ko ci yoon moom Fallou Fall moo ko njëkk a porté plainte li mu waxal Fallou Fall
Fall mooy daf ko doon buntu xataal ca kër ga xeex naag moom saaga na ko fa def na ko lépp li nga xamante ni rek maanaam muñ na ko ca kër ga rek Fallou Fall amul lu mu ko defal daal nay taxé nag maire yi nga xamante ni ñoo nekk ci internet bi coalition la boo xamante ni coalition naafekk la ndax lépp li nga xamante ni ñi ngi koy wax jubluwuñ ci lu dul yàq ko waaye nag moom mënuñu koo yàq ndax dawul dara. ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy magu Fallou Fall di Oumy Diagne ak meilleur amem bi di Mbaye démb nag confrontation daal di nañ koy démentir yàq ko lu mel ni xeme nee na ñoom moom Fatima Dieng sañu jàkkaarloog ñoom di wax kàddu yi nga xamante ni wax na ko ndax lépp lu mu fa wax rek sos la Fallou mosul jege ki nga xamante ni rek moom mooy doomam lépp lu mu fa wax rek waxu justification la waaye nag sénégalais yi dofuñu ndax xam nañu bu baax a baax fan la dëgg bi jamono ji féetee moom Fallou Fall may nañ ko terrain daal di ko ci tegal xaalis bu xaw a takku te nee nañ nag pareeguñ ci moom bu génnee prison dañ koy daal di defal cagnotte. yeneen avocat dolleeku na ci avocat yi nga xamante ni yoroon na ko maître El Hadj Diouf ci la bokk appel bi nag jamono ji la ñuy xaar pour mën a attewaat ki nga xamante ni rek moom mooy Fallou Fall mais tantam daal jàpp na ni moom ci dëgg la nekk te ku ne ci dëgg nag doo ragal wéet benn yoon lépp li nga xamante ni rek ñu ngi ko koy yàq safu ko benn yoon jàpp na ni rek ndogalu yàlla la bu yàlla teg ci kawam mission la bu muy dox fii ci réew mi képp la waaye lépp daal loo xamante ni daal wax nañ ko dara du ci dëgg. Amis chers fidèles internautes fii la ñuy yëm ak yéen ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité people bi di leen jox dig daje demee incha allah.